nañ jàll il est 7h51 minutes ah. sàkku pour mu leer ndax nag saa day ëpp boo ëppee du yoon boo wàññee du bu matul du yoon donc ñëpp dañu war a tënku ci benn li nga xam ne moom la loi bi digle donc nag làq doom dóor doom moom fii ci réewum Sénégal yaakaar ne war na fee jeex li ñu bañal waa bañaloon ko Malick Gakou 2019 bañal ko Bougane Gueye Dany ndax matlewul bañal ko Fadel Barre ndax matlewul bañal ko Serigne Boub ndax matlewul ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppale it dañ leen ko war a bañal ko Adama Faye ndax nee nañu matlewul ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppale it loi bi d'accord ci loolu kon ñoom it yat wa na dal seen kaw rek jayaat ñu doon ko yéen kay groupe des médias La Tribune si loolu soxla ñëw liste bu Benno Bokk Yaakaar jàppale ne am na ca la nga xam ne ni soo ma ñu sukkandikoo liste bi dañu koy rek maanaam rejeté te loolu nag borom jokkoo ci ñàmbati ba nga xam ne moo doon jokkoo ngir tiiñal Macky moom it nee na tiiñal bi dafay wëy ndax nag dana def kéem kàttan xeex bi si boppam moom moo ko jënd xeex moom moo ko jënd xeex bi moo ko jënd waaw bu ko may sax da koy jënd moom Bougane Gueye Dany moom Bougane Gueye Dany xeexu liste Benno Bokk Yaakaar xeex kat la bëri na histoire ñu war ko rejeté moom ci boppam buñ ko mayu sax da koy jënd ndax dana porté li nga xam ne moom mooy combat bi dem jël recours bi def ko recours boppam ba ñu annulé li nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar moom Bougane Gueye Dany moom moo wax loolu ci yéenekaay bi des médias ñu ñëw ba tey ci yéen waaye si loolu leen wax ñu continuer rek yàlla ay ñu jël ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay bi des médias ànd nawle bi nga xam ne Serigne Boub ànd nawle ànd liggéey Serigne Boub moom waaw Serigne Boub mu ne waaw nga ne Serigne Boub Serigne Boub ànd nawle moom comme dañoo rejeté listam dañoo rejeté listam waaw moom si boppam nee na garaawul yàlla baax na mais Bougane moom nee na dafa jënd xeex moom daa jënd xeex bi nee na buñ ko mayul sax buñ ko saraxul it day jënd xeex ban la xeexam war woon nekk ñu xool lan moo waral ba autre rejet yooyu moom mu war a bokk je pense que c'était sama xalaatu bopp bien entendu que xeex boobu mu gënoon a valable te moo waroon nekk premier xeex peut-être que dina ko xeex jëlaale beneen xeex waaye xeex bi waaw dafa boole xeex yi def yëpp gàmbaas ci xeex bi ñaari xeex la boole dafa mel ni baax na fu mu nekk nii mën naa leen kon bu leen mën a gàtt nag sinon dañuy xeex de ab lébu laa dama gaaw a fippu ay jeg ànd naw Serigne Boub nee na moom wax fa dëgg na yàlla accepté nañ ñu rejeté comme te rejeté nañu listam accepté na ndogal donc nag fu mu nekk nii day jàll ci leneen jëm ci avenir politique am ndax xam ngeen ne kon Kouthia quitté na TFM yéen a kaay bi ñëw na si en appel moom Kouthia moom moo ko xamle à qui profite le sabotage jëm ci liste bu Yewwi Askan Wi fii ci Dakar bu fekkee dañ ko rejeté sabotage bi nga xam ne nee nañu am na si kan lay profité yéenekaay bi samp naawu laaj ndax xam ngeen it aide infirmière ba nga xam ne moom lañ joxoñ baaraam ci bébé ba ñu waxoon ne dafa faatu si mujjantal ga it mu mujjee faatu dañ ko mujjee ñu ko tëjandi pour le moment waaye nag procès bi yàggatul dara daañ ko woote le 18 mai la ñu wax le vrai journal dafa ñëw ci risque d'invalidation de la liste de Yewwi Askan Wi à Dakar Khalifa Sall ak Lamine Thiam da jàppale na ñoom la ñu si joxoñ baaraam nee nañu lu njiit njàkk Khalifa Sall mi ak Lamine Thiam ñoom ñoo di njaak ndax waxuñu la nga xam ne moom moo am sa biir nanu wax dëgg gi ñoom Khalifa Sall ak Lamine Thiam moomee jëm ci liste yi Benno ak Yewwi fu mu nekk dañu nekk ci wàccaayu campagne jëm ci li nga xam ne rek moo di xëccoo juróom-ñaari sièges yi nga xam ne moo nekk si capitale bu Dakar département bu Dakar donc ñoom ci boppam ci la ñu ne jëm ci nag defaru hôpital Le Dantec démb liggéeykat yi dañu woote janox taskatu xibaar yi ñoom it fësal nañ seen tiitaange nee nañu ko bëgg a tabaxee ak yenn ci pàcc yu ñu bëgg a jël ci ay site foofu noonu ngelawaay nañ leen ko bàyyil nañ bàyyi la daan teg na mu meloon ñu tabaxaat ko buñ si téq dara parce que ñu ngi doon laam-laamee ne am na si ñu nga xam ne ay indien teg nañ bët li nga xam ne moom mooy site ba ñoom nag ñu ngay daan xaafu nañ leen bàyyi seen site loolu la ñu bëgg tabaxaat ko rek au terme de la phase de vérification des parrainages kon nag source a nee na pour le moment juróom-ñett ci ay liste fu mu nekk nii jot nañu leen valider ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi les investitures sapent la solidarité des coalitions Serigne Thiam moom nee na nag ab incohérence la ñu nemmeeku ci mbir yi rawatina ci ñi nga xam ne ñooy frustré yi wàllu Sénégal buntu bi ak et les serviteurs valide leur parrainage mu ngoog loolu la yéenekaay bii di la Soleil daal di ñëw Antoine Félix Diome moom nee na
ña daggoon li nga xam ne moom mooy câble yi ci terre bi sabotage yi nga xam ne jotoon nañu ko def loolu bi yeboo fi yaakaaree ne kon dañ koy bàyyi noonu mu seet dañ koy nëppal ndax nañu seen bopp ndax nag ña def acte criminel boobee yet wa dana dal seen kaw bi yeboo sax amul sax ma dem te ñëw kenn du ko laam-laamee donc bi yeboo rek ñu waajal ñu dem ci li nga xam ne moom mooy l'exclusif. pourquoi wax ji la mooy cible ci wax ji. pour teg ay sanction rek nee na sénégalais na seen xel dal donc ña nga xam ne ñoo sàcc câble yooyu bi boo ñu xam ne nañ leen jàpp. mais wax ji saf na ñi ko deflu de. si ñu ko def xam ni ñoo sàcculu wax ji. boo déggee wolof saf na ñi ko deflu. dafa am ñu ko deflu. non saf na ko. saf na ñi ko deflu c'est-à-dire ci ñun ni ñuy jàngale wax ji. waxuñu Mambay yow yaa jël weñ gi mais Mambay kan moo la jëlloo weñ gi. c'est ñaka jëlloo. ba ci cëppaandoo ja nag on va voir ba xam buuju man ba la ñuy jàpp. wala ka yebal buuju man ba. wala technicien bi mën a rawale fil gi te am ci njëriñ. ki dagg fil gi du moom moo soxla fil gi. ak jënd recel bi. ki dagg fil gi soxlawul fil gi. xam nga dafay am cuivre buy nekk ci biir. ñi doon nañ ma ne xam nga dafa am matière bu ñu woowee cuivre buy nekk ci biir. ki dagg fil gi soxlawul fil gi de ki ka daggaloo fil gi ak ki jëndi fil gi. loolu moo ko taxoon kooku la Antoine di waxal. ka daggalu ak ka jënd. ka dagg nag ñàngul ka dagg jàpp ko jaaxalu leen. jàpp ko. ka dagg. waaw jàpp ko jaaxalu leen. waaw. léegi bu ñu jàppee ka dagg. ndax la gis fil ga jàpp na ko dagg te gis nañu fil ga xam nga. bu ñu jàppee ka dagg dañ xam ka dagg. ñu ko ba pare sax. léegi nag ka daggulu. ak ka dogat pour jaay. ak ka jëfandikoo. est-ce que dañ koy jaay sax maam. kooku la Antoine di waxal. jaay dem tooñu moom la nañ xaar fii ak semaine prochaine daa ci dégg leneen. laata liggéey dama ñëw ci liste bu Yewwi respecté ñu li nga xam ne moom mooy parité bi. xamu ci dara. Yewwi nekk jamono ji daal nee nañu dafa yëngu. Yewwi yëngatu na Cheikh Tidiane Dièye nee na nag lépp lu ñu arrivé rek ci biir Yewwi lenn kese la moo di ay calcul politique. Cheikh Mbacké Bara Dolly câblage bi duñ ko câble ba ci élection yi sax. Badou dañ koy câble ba ci fil bi câble bi. mën nañ ko câble mën na am câblage ba ci élection yi possible. Cheikh Bara Mbacké Dolly nee na câblage bi investiture yi Cheikh Mbacké Dolly moom nee na câblage bi investiture yi dem na ba ci Khalifa Sall nee na câblage bi yëpp boo ko toppee dilu investiture yi câblage bi yëpp boo ko toppee Khalifa Sall la lay yóbbu moom moo ko xam ne voilà ñu jàll ci l'info léegi Yacine del xool heure bi de tey gisuñu suñu bopp. 8h jot na de 8h jot na ayca ñu jeexalee ci l'info nee nañu nag ndekete yow lu njig njàkk ci mbirum liste yi ñu dugal xam nga kii di Déthié Fall nee na investiture bi biñ koy def ñoom liste bi ñu dugal ak bi ñu jox du benn nee na kon seen liste dañu ko joxaat la moom ànd na ci ay leeral l'info nee na ndekete yow lu njig njàkk Saliou Sarr moo di njàkk ndax avant ñoom bi ñu paree seen réunion ba def seen investiture yëpp dañ ñoon dañuy changé ñaar yooyu ñu waxoon dañ koy changé moom la ñu defaraat beneen liste defar ko nee na moom Saliou Sarr ñu jox ko pour mu dem déposer ji ko. ba mu dugg ñoom it Yewwi ñoom bi nee na nag Saliou ba mu duggee ba ci biir ay ñenn ñu nga xam ne ñoo nekk ci direction générale des élections ñoo ne ko pourtant jarul ngeen di changer liste bii de bi nga xam ne par la Samb sa la nekk jarul changer. ak moom te boobu day valide. ak moom ni mu amee expérience. waaw te ñoom waxtaan nañu ba tënk. bon après nag loolu ñu tënk moom Saliou bu mu duggee ci biir ñee nekk jarul ngeen di changer par la Samb di ko di ndeex yooyu liste bi dina valide. mu dugal boobu. te informé wul ñële. léegi looloo waral coow li moo tax Déthié Fall ba mu demee gis liste ñoom ba ñu waxtaanee ba ñu fa fekk du benn moo tax mu taxaw ne wax fa dëgg na xaal seen liste du boobu. alors nag comme seen liste du boobu Saliou wax na waaye léegi ñooñu ko waxtaanee seen biir ñoom ñu neen te nag am na ñuy joxoñ baaraam si Dakar Times si nee nañu nag sabotage du liste opposition bi Barthélémy Dias rek la ñu si sacrifié te nag sabotage bi yëpp nee nañu nag lu njëriñ njàkk Khalifa Sall moo di njàkk non Khalifa Sall bu nekk non dafa samp laaj daf ni. Khalifa est-il la taupe du palais dans Yewwi ndax Khalifa Sall moom mooy taupe bu palais du ndax moom moo rax waa Yewwi Askan Wi. waaw loolu la wax. ndax Khalifa Sall moo rax waa Yewwi Askan Wi ndax Khalifa Sall moom mooy élément palais. tegal sa loxo ci mbind mi. waaw mu ngi ni point d'interrogation bi anamu waaye demal waaye Khalifa Sall est-il la taupe du palais dans Yewwi ndax waa palais. ndax Khalifa Sall mooy dox mission waa Palais ci biir Yewwi Askan Wi en tout cas laaj boobu Dakar Times moom la joxe Yacine en attendant ñuy trouver solution bi mën nañu xool lii gën a fës ci xibaar yi le député du peuple investi par le peuple
midi lay doon incha allah. juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fes ci bopp xibaar yi bébé bi faatu woon ci hôpitalu El Hadj Ibrahima Niass ba ca Kaolack aide infirmière bi ñu tegoon loxo mujj nañu koo bàyyi mais nag procès ba dafay continuer ngir kat ñu xam an atte mooy daanu ci kawam dinañ ci dellu soit élection législative coalition wàllu nar na jàll na ci parrainage bi ginnaaw bi ñu ko joxee 48 heures ngir ak joyantuwaat ci lu toll ci 4 junniy signature dinañ ci dellu soit ci xibaar yi laataa ñuy wax ci assemblée générale alxames démb liggéeykat yi nekk ci hôpitalu Le Dantec am tiitaange ci ni seen ëtt ba ñu tabaxoon seen hôpital bi te li ñu jot ci ay xibaar ñu koy romandaat dañoo am xemmemteef wàññi ko def ko kippaar te ñoom duñ ko nangu nag amul lu mu leen jaxalul xibaaru sport bay ma ant mbub la ñu ci àndal yéen kay Mantoulaye ci bundooy from fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye